ñu bari ci ñun ñu ngi naan yàlla yow la ñuy jaamu yàlla ci yow la ñuy sukkandiku bu ñu amee nekk ci situation yi jafe wala bu ñu soxlaa dara moom mooy sensu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bi ngay jàng mooy sooy julli minimum 17 fois ci journée bi nga koy wax ne yàlla iyyaka na'budu yow kese la ñuy jaamu ba loolu dëgg la ci ñun ba pare ne wa iyyaka nasta'in yàlla ci yow kese la ñuy sukkandiku allahu akbar waaye ñu bari ci ñun ñu ngi koy wax mais gëmuñu ko te nag bu dee gëmuñu ko mooy suñu jaamu yàlla amul sens te bu ñu dee fekkee ci loolu mooy que ni perte nañ mbugalu bàmmeel dinañu xaar te yowmal xiyaama day gën a metti ñu bari ci jullit ñi tey nee nañ gëm nañ yàlla waaye nag wóoluñu yàlla ñu bari ci ñun loolu moom mooy seen problème xoolal da ngay gis koo xam day dawal oto taxi la yor wala boog clando wala boog njaga njaay wala boog lu mën a doon super mais xoolal volant bi da ciy takk ay téere subhanallah day takk ay téere ci volant bi sa volant bul ci takk téere wóolul yàlla nga yaakaar yàlla kese booy génn sa kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah nga dem sa liggéeykaay bul ragal bul tiit dara yàlla moo lay aar booy dawal oto bul ci takk téere bu dee commerçant nga bul takk téere sa commerce bul takk téere sa place sa yaram bul ci takk téere sa ndigg bul ci takk téere sa loxo bul ci takk téere yàlla moo lay aar génnal sa kër ne bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahu akbar waxtu julli bu jotee nga julli macha allah nga daal di góorgóorlu sa diine waaye ñu bari ci ñun dañuy takk téere mooy seen volant bu ñuy dawal ndax lan jàpp ni buñ takkee volant du ñu am accident buñ takkee volant dañu am ay client buñ takkee volant ainsi de suite yaa ngi bokkaale yàlla lii bokkaaleel te boo deewee ci lii déglul bu baax de boo deewee ci lii muy bokkaale mbugalu bàmmeel ngay am safara yowmal xiyaama ngay dugg doo dugg aljanna te boo duggee safara fa ngay sax ba faw doo mës a génn safara subhanallah yow mi di takk téere ay téere sa volant ndax lan mooy que ni bëgg am client ndax lan mooy que ni bañ a ragal accident te yàlla moom moo lay aar téere yooyu mënuñu dara loolu mënul dara waaye nga dem ci ñu jox la ay téere nga takk ko sa place takk ko sa ndigg takk ko sa yaram takk ko sa kër suul ko mu ngoog jàpp ni loolu daf lay njariñ da lay dàqal lor da lay andil njariñ bokkaale nga yàlla te boo deewee ci lii ma ne mbugalu bàmmeel ngay am yowmal xiyaama mbugal safara ngay dugg doo dugg aljanna yàlla na ci yàlla musal kon bul takk téere bu doon da ngay takk téere sa volant dindi ko bu doon da ngay takk téere sa place dindi ko bu doon da ngay takk téere sa ndigg dindi ko bu doon da ngay takk téere sa kër dindi ko saa yoo jullee suba waxal lii ñetti yoon a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq nga waxaat ñetti yoon bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim nga wax ko suba ñetti yoon nga wax ko ngoon ñetti yoon yàlla moo lay aar moo lay musal ci seytaane jinne yi ak seytaane nit ñi yàlla moo lay aar moo lay musal kon soxlawuloo takk téere te boo deewee ci wéetal yàlla aljanna ngay dem leerug bàmmeel ngay am waaye nag bu dee da ngay takk téere takk ko sa volant takk ko sa kër takk ko sa place naan da ngay wut client soo ko takkee da lay musal ci kii yaa ngi bokkaale yàlla te nag boo deewee ci lii xamal ni mujj bu ñaaw ngay am doo am mujj bu rafet xamal ni mbugalu bàmmeel ngay am doo am leerug bàmmeel xamal ni yowmal xiyaama doo gis yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo dugg aljanna safara ngay dugg te boo fa duggee fa ngay sax ba faw doo génn subhanallah kon yow mi nga xamante ni wax dëgg yàlla yaa ngi doon def lii bàyyi ko avant dee di la ci fekk kon dindi leen volant yi ci dindi leen téere yi ci volant yi ak seen digg ak seen yaram ak seen kër yi ak seen place yi ngeen wakkirlu ci yàlla ñu bari ci ñun nee nañ gëm nañ yàlla waaye nag wóoluwuñu yàlla te nag ku dee te wóoluloo yàlla xamal ni yow safara nga jëm yàlla nañ ci yàlla musal yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna déggloo ñu lislaam déggloo ñu tawxid déggloo ñu wéetal yàlla ñu jaamu ko moom rek te duñ ko bokkaaleeg dara yàlla musal ñu dem ci sëriñ dem ci seetkat dem ci sandikatu pettaaw képp ku dem ci ñooñu 40 jours boo ko jullee yàlla soxlawul te buñ la waxee nga gëm génn nga ci lislaam subhanallah yàlla na yàlla musal ci loolu